de la musique sénégalaise. ay tamit ngi noonu El Phénoméno ba pare tamit nekk tarfakal le Benjamin de la musique sénégalaise di liggéey bu am solo. Sidi Diop moom la ñu dalal tey ci Zik Feeling diggante maanaam 13h ba 14h30. des fois sax mu xaabaabal ba 16h30 mais loolu lépp it dañuy étaler album bii nga xam ne moo di ndorteel. ñu bàyyi Sidi mu nuyoog auditeur Zik FM bu ñu paree nag daal di koy sangu. asalaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa àdduna. salaamaaleykum képp ku toog di déglu Sidi Diop maa ngi lay bëggee di la jox sama loxo di nuyu tamit sama mag sama xarit Cheikh Sarr. di nuyu aussi koo xam ne sama yaay la Alima Ndione. maa ngi lay bëggee di kontaan trop tey ci dalal bi ngeen ma dalal. ay ca Sidi Diop ñu xool ni ci wàllu musique sénégalaise bu ñu xoolee bokk na ci kenn koo xam ne ràññeeku na wala boog ñaar mu di Sidi Diop ak ki nga xam ne di kii Keita. El Hadji Keita ñoom ñaar ba ci Tarba Mbaye sax nag ñu nekk ay musiciens yoo xam ni dañu ne bëreet génne gu ñu album ay single la ñu génnee di feesal ay barat yi nga xam ni seen i mag yi way ñoo koy feesal. fu ci mel ne Sarah Bay Night Club. fu ci mel ne tamit. penc mi dem Paris la même chose. Five mu nekk ay boîte yoo xamante ni ak tournée yu bëri yoo xam ne def nga ko ci Sénégal bu ci boo ci dem dafay fees. Sidi Diop en tant que jeune artiste génne go album di feesal barab yooyu loolu noo ñu ko mën a expliquer wala yow noo koy dundee. waaw loolu contentement rek laa ciy dund. mooy li may faral di wax rek fii njàmbaar amu fi ku ci suñu borom dimbali moo fi am boo ñëwee nag suñu borom nga bokk ci ñi nga xam ne daf laa teg loxo. da nga ko koy santaate ndax tournée nationale bi yàlla dogal na ni mën naa ni yëpp ñoo ko ànd. mais fu ñu dem rek da ngay gis dëkk yi ni ñuy génnee. c'est vrai ni ñu bëggee Sidi Diop. ni ñuy ñëwee fay seen xaalis dund ambiance bi dund show bi kon loolu dama koy santaate ba pare di ko ñaan mu yeggali ma ni yoon. waaye da ko ci way muy di ndorteel mais Sidi Diop exactement fan la juddoo yaroo màggee lan lañ daan mbappat ci làmb yi wala da doon jaay café wala boog menuisier la woon wala tailleur la woon. waaw Sidi Diop nag mi ngi juddoo ci banlieue bi yaroo Tivaouane màggee diggante Pikine Géejawaay Tivaouane Kébémer ñibbi si waat nag fii Dakar commencé sama carrière professionnelle élève laa woon jàng naa ba première mais xam nga bëgg ay way moo tax sama njàng arrêté ndaxte li ñu naan am na benn âge boo xam ne boo fa tolloo rek da ngay gis kut ko kut li ngay da ngay bëgg kut ko kut say rêve nga réaliser ko pour mën a dimbali say mbokk say parents loolu arrêté jàng bi waaw kookoy Sidi Diop. mais bi nga arrêté est-ce que yomboon na aussi. ko géwal nga wala. non yombul woon nag non du ma géwal. felaale. du ma géwal. parce que nga dem ba première. après nga bëgg a bàyyi pour def musique. waaw Aude ba may doog a bàyyi nag métti woon na ndax neexul woon parents yi. xawoon nañ ma ci mere tuuti parce que dañuy bëgg nga continuer mais xam nga rek da ngay bëgg kut ko kut musique bi li nekk sa xol. da ngay bëgg kut ko kut rek. mu génn da ngay bëgg kut ko kut. commencé cee am pour teral sa bopp teral say waajur ak say mbokk. waaw te nag ñu ngi ciy sant yàlla bu baax ndax ñu ngi ci yoon bi. mais ci biir loolu avant que ngay gën a dugg ci musique da nga jékki-jékki rek dugg ci mais da nga daan mbapat di dem ci xew yi wala boog it di wayantu ni wala déet. waaw dama daan dem ci simb yi di way. di dem ci tàndibéer yi di dem ci mbapat yi bu làmb yu mag yi musaana am ci koñ yeeg ci quartier yi ma dem way fa ba pare après ma dem nokkos bànn nag di aw Salam Diallo. nokkos. man Cheikh man ko ñu bëri jaar nañ fa. dëgg la man ko découvrir bi ñuy préparé des médias dans ma ville Guédiawaye. voilà keroog bi mu ñëwee parce que bi ñuy préparé des médias dans ma ville Guédiawaye. dama wax artistes yu bëri ñi nga xam ne ñoo fa nekk. ku mën na ñëw. ok mais dama leen woo ci rajo bi ñu ñëw ku nekk bu ñu ñëwee ma leen nga woo say soppe ñu joxe rendez-vous mais moom keroog bi mu ñëwee yàggu fa. après mu jul ñëw sax ci des médias dans ma ville foofu mbéeraay bi mais bi mu yuuxu j'étais ébahi parce que moment boobu xaw ma ko woon. moment boobu xaw ma ko woon mais bi mu yuuxoo baatam daf ma impressionné woon. mais après c'est dommage que gisaatuma ko woon nag. mais boobu li gën a jaaxal ñu bëri xam naa ne man ci laa bokk ak ñeneen. macha allah sama caat ak sama caatu moom ñun dañoo xëy rek gis Sidi Diop. macha allah macha allah. voilà même man maa ngi ko découvrir woon Tivaouane pas ci jëmm. je me rappelle boobu maa ngi doon voyager di dem Waalo comme nii avril bi nii. fekk ma doon dem Waalo pour saraxali sama yaay ci mois d'avril bi. li ma lay wax nii c'était en 2015. ay 3h 4h du matin mooy courage mooy boo ñëwee ba fi ngay jàllee pour dem boutique fu ngay dem boo ñëwee ci station bi. pour dem jumaay Serigne Babacar Si. ci route nationale bi. justement gaare fekk maa ngi nelaw maag sama grande sœur ñu àndoon may nelaw nii. ma ne ko mag daal xaaral ma gaare naan café jamono may dem ci naan café ma gis benn Jakarta bu gaare
teg ay son am nii mu ñëw ba ci borom Jakarta ma ne ko mais grand yow kii kan la ma ne kii Sidi Diop la tudd fii la nekk Tivaouane ma ne ko mais kii lan lay def fii kii du ñëw Dakar dàq wërsëgam kii di macha allah mën na way trop noonu ma ne ko mais da nga ko xam mu ne ma sii xam naa ko ma ne ko doo ma lijjantil numéro am mu ne man aw ma numéro am mais benn xaritam bu muy àndal boo xam ne mën nañ sax manager am la dinaa la jox numéro am ma ne ko léegi danga man ci laa ko jox sama numéro da ko joxe sama numéro bi ma ñibbisee Dakar ay fan laa toog waa ji woo ma ni ma am naa numéro kii ànd ak Sidi Diop maa ngi lay jox numéro ma ne ko waaye jox ma ko après mu ma ne ko SMS ma ko mais après xam nga rek ak bagage yi foofu laa ko njëkk a découvrir donc Sidi moom mën naa ni mbiru suñu borom la daal mu indi ko ci musique gars yi tel ko adopté mais benn affaire boo xamante ni si tout le temps dañ koy wax mooy que ni Sidi waaye yëpp lu ci ab ay way jàmbur lay way loolu nan la demee exactement mbëggeel la wala c'est stratégie la boo xam ni da nga ko ñëwee pour nit ñi xam la wala boo gis da ngaa amuti texte moo tax nga jël nii tuuti jàmbur yi di way waaw non du loolu sax mooy keroog li ma waxoon rek xam nga booy doog a ñëw yàlla def la nga nekk xale. ñëw fekk fi sa ay mag ñëw fekk fi say kilifa. man nag damay faral bu may def soirée dama ci jël benn morceau boo xam ne dama leen ci woy ñoom ñëpp. bëggee leen ci wala yenn saa sax ma reprendre seen morceau. parce que samay kilifa lañ deux ñoom ñooy samay Michael Jackson. ñooy samay Salif Keita bala maa reprendre morceau kenn. morceau Youssou Ndour morceau Thione Seck morceau Mapenda. Ismaïla Lo sama mag yooyu nekk fi laay njëkk a woy seen woy ma ñëw nag di ko def vraiment nit ñi bëgg ma ci waaw léegi nag nit ñi doon wax Sidi Diop album bi looloo waral ma dugg nag studio wane album bi xamal leen ni Sidi Diop mën na woy woyu boppam waaye dafa fekk ni boo fi ñëwee fekk Cheikh Sarr di animé Alima Ndione di animé di def lu neex nga bëgg nag ñu dégg la il faut nga aw ci ñoom roy leen ba ñu dégg la nga doog a tegu nag ne man maay Sidi Diop. ayca fi mu toll nii nag Sidi Diop sur Zik FM voilà auditeurs yi ñoo koy laajte lan moo tax mënu leen def kii bi quoi nu mu tuddee live. waaw Zik FM Zik Feeling donc ñu def live bi en attendant gars yi mën ñu enjoy ci page officielle bu Zik FM. mi ngoog mën ngeen dem ci page bi donc Zik FM officiel 89.7 ngeen suivre yéen itam Sidi Diop. en direct ci Zik FM 89.7 la rajo leader dañuy àndandoo ak moom ba 16h30 incha allah. ci kàttanu borom bi ci Sky aussi ñu ngi ñuy déglu. ci 92.3 Zik FM Thiès sama FM Zik FM Thiès ñoom ñu ngi ñuy wettali ko waxtu wi alors Sidi. bi ñu ñëwee wax nga Cheikh wax na léegi ci morceau yi nga doon reprendre ak affaire yooyu mais morceau bu ci nekk Cheikh. bu ko reprendre da ngay yaakaar ni benn moment est-ce que nekkul borom moo koy way. wala est-ce que toog woon ci keppaaru borom bi ko borom def man bi ma njëkkee déglu rakkaaju bu Pape Diouf fi naa boobu la. rakkaaju bu Pape Diouf. c'est-à-dire daf ci dugal ay yëfu boppam. mayaat gënaat morceau. gonflé ko quoi mais gonflé morceau bi mayaat ko defaat ci ay ambiance boppam. comment ça naka ngay defee loolu yow la musicien yi la wala yéen ñaar la lan la. waaw man nag yàlla dafa dogal damay déglu man j'écoute tout le monde ñëpp laay déglu. damay déglu li Alima ñoon def ma jéem a xool lan laa ci yokk ba mu gën a nice. déglu li Cheikh Sarr def ma xool lan laa ci gën a yokk ba mu gën a nice. Rakkaaju nag morceau boobu daf ma marqué woon. ndax morceau bi dama ko bëgg. yàlla mooy dogal morceau génn rek nga bëgg ko. morceau boobu dafa génn ma bëgg ko torop di ko déglu su may tëdd su ma xëyee su may sport su may def lépp ma ne mais morceau bi pourquoi pas ma am leneen lu ma ci yokk ci laa ñëwee nag dëpp morceau bi yokk ci ay affaire musiciens yi tamit xam nga sot morceau bi créé fi ay affaire yu bari kuku sinabak sa yëpp ci accord Rakkaaju la nekk. parce que bi nga dugg see keroog Grand Théâtre bi Cheikh Sarr defoon ak Ousmane Diop. Boston Production keroog ak Pape Diouf. bi nga dugg see salle bi dafa am benn macha allah loo xamante ne nii bi nga dugg see ñëpp dañoo jóg taxaw. parce que Pape Diouf dañoo wax ne sama surprise mu ngi ñëw sama surprise ana surprise bi mais bi nga dugg see c'était extraordinaire. waaw moom ci boppam dafa xam ni damaa bëgg morceau boobu. moo tax mu ne morceau boobu kenn du ko way. ndax nee na doomam Mouhamed. ci boppam day toog naan ko papa tegal ma. morceau kuku sinap ndeysaan jabaram tamit bébé baas bëgg ma trop mu ne ma morceau boobu kenn du ko way yow laay jox micro bi nga dugg see ko ndaxte yow sama lay gis ngay way dama ciy gis sama bopp looloo waral nag ma dugg see morceau boobu ñëw wayal ko pour xamal ko ni morceau bi man maa la ko gën a bëgg ndeysaan mi ngi noonu ay ci di fàttali auditeur u Zik FM ak téléspectateur sax la Zik FM tamit page officielle bu Zik FM mën ngeen fa dem ci 3 Zik FM
89.7 officiel su ko defee ngeen mën a jàkkaarloog Sidi Diop en live ci Zik FM Sidi Diop kon album bi suñu xoolee albumu tontu la parce que da nga cee xaaju nga ci way lu la neex. tontu la quoi da nga doon bëgg a wan ne sénégalais yi maa ngi woy gars yi mais mën naa woy sama woy bopp. texte yi riche na yaxu album bi musique bi dafa tegu ci temps ba mu ëpp Sidi Diop nga woy ci lu la neex. loolu xeetu tontu la wala da ngaa jóg pour wane sa bopp ba pare texte yi ku la ko bindal Sidi. waaw texte yi nag man maa ko bind. man maa toog bindal ko sama bopp dem studio Papis Konaté naan ma yokkal lii defal lii yenn saa basal na ma est-ce que boo def xam nga nit rek ma tut. dëgg la yenn saa ma fekk fa samay papa yoo xam ne dañ ma naan doom est-ce que doo wax lii ma def lii mais album bi nag dafa demoon ba Sénégal gépp ñoo ko doon laaj. ñëpp naan Sidi Diop mais nag na indi album. parce que man damaa woy ay simb woy ay mbapat. 2007 ba léegi maa ngi way. macha allah 2007 laa commencé di way. ma ne nag il faut mu dugg wane sama bopp parce que man je sais que ne am na luy nelaw ci man. waaw te suñu borom nag du liggéeyloo ku mu namm ta fay. li tax mu jox ma baat bi daa bëgg ma way. dëgg la dugg studio ne Papis damaa bëgg a way. xaw ma dara nag mais damaa bëgg a way. ndaxte boo duggee studio fekk borom studio bi yow jiitalal loolu. munuma dara mais damaa bëgg a way. bu ko defee ñoom dañuy am yéene. defal loolu baax tëggal la waaw musiciens yi tamit ñëw tëgg ko xol. ñoom Babacar Seck Jéré Laylo Youssou Ndour ñoom Tafa ci Youssou Ndour Bassi Sibiñ ñoom ñëpp ci orchestre Youssou Ndour lañ nekk ñii ci Viviane. mais noo décroché ñooñu loolu c'est extraordinaire ay musiciens yu mag nga àndal parce que dama ay Babacar ay Ablaye Lo ay musiciens yu mag nga dama ne mooy li ma wax Papis rek dama ne ko damaa bëgg a way ba pare damaa bëgg a am musique bu baax bu kale ñoom ñu ñëw jiwal ma ko ba pare ma woo tamit samay musiciens yi nga xam ne ñoom it ñoo may gunge. def leen ci biir album bi. looloo tax mu bëri couleur. d'accord waaw mais tey album bi damaa xam ni album bi ci la ma Sénégal gépp doon xaar. moo tax nag ma tëju bu baax liggéey boo seetloo 1 mois et quelque ba ma jógee Paris ba léegi dama arrêté soirée faay fi. ndax dama ko arrêté sacrifié soirée yi pour am album bu baax. boobu ba léegi ma tëju di liggéey. en tout cas moom album bi moom franchement béton quoi. mais tiit naa tuuti nag. tiit naa tuuti parce que d'habitude soo génnee album boo xam ne bu béton lay doon dafay laajaat nga liggéey lu rëy parce que. confirmation. est-ce que loolu yaa ngi koy xalaat Sidi. maa ngi koy xalaat bu baax a baax a baax. loolu dafa garaaw de. génnee album bu béton nii. morceaux yi ñu denc sax te jéego guñ ko moo ëpp fuuf yi ñu def ci album bi. boo ko fi way de Ouzin Keita ngi lay déglu. c'est gént naa sa gerte ak Ouzin Keita. Ouzin sama féete la. xam naa loolu. en tout cas Sidi. man de wax dëgg yàlla li ma dal ci sa album bii ci benn musicien rek la ma daloon. muy kii nu mu tuddati muy kii waay ku jigéen kii waykat bi. kan ci. waykat jigéen bi nu mu tuddati. kan. ki ñu fi tëjoon ndax la ma waxoon. Ami Collé Dieng. ci Ami Collé Dieng rek la ma dal. Ami Collé Dieng album bi ma koy njëkk a jot maa ngi rappelé wu benn vendredi soir Pa Assane di ma ko indil vendredi boobu ma diglu album bi daanu loolu gëjoon na maa dal. ci Sidi ci albumu Sidi bi la ma dalaat. te loolu wax naa ko ñëpp parce que man moom xam nga man moom bu album bu neexut wala son bu neexut dama koy wax. bu neexee dama koy wax. mais album bu Sidi Diop bi non découvrir leen ko. c'est vrai te bu leen jënd mukk kii nag. pirate jënd leen original pour jàppale ko parce que xale la. non ba pare sax. pour déglu li ñuy wax nii xam nga soo déggee c'est-à-dire Cheikh Sarr mu ne. musique bi Sidi Diop def ci album bi. c'est extraordinaire yow boo jëndee pirate mënoo koo xam. parce que doo am qualité sonore bi nga bëgg. day mel ne njar jëndal original day mel ne njar muñ doon ndox nga déglu li Cheikh Sarr wax wala li Alima wax ndax dëgg la wala du. voilà Sidi Diop instant bii nii def nga fi ay voyage te yaa ngi waat yeneen tournée yoo xam ne yaa ngi ko def ci Europe bi. mais da nga dëgmal date bu rëy mu di samedi incha allah 7 avril lay doon Grand Théâtre balaa ñuy ñëw ci loolu rek mais côté technique bi laay wax parce que tamit dama daan gis ne nit ñi en général boo daan am soirée yu mag yu mel na ay Grand Théâtre wala Sorano bu jub see rek da ngay daal di lëlu mais Sidi yow lëlu woo quoi Sidi yaa ngi continuer di way te nga war a am spectacle bu mel na Grand Théâtre nga xam ne adduna bi yëpp dañ koy saraan. Sidi barki démb yaa ngi woon soirée Diourbel démb yaa ngi woon Camp Sapeur. sapeur-pompier tey xam naa tey am nga soirée wa. tey non jéewuma. kon daal tey rek ngay noppalu ak suba da ngay joué. suba jéewuma instant nag ba Grand Théâtre li tax nag ma demoon. Diourbel non mais Sidi dëgër na fit. li tax ma demoon Diourbel xam nga Diourbel sama maam fa la dëkk. wax dëgg yàlla ma def tournée région yëpp ñoom it ñu ko doon laaj. sama maam woo ma téléphone. ne ma waa Diourbel boobu ba léegi ñu ngi fi jaabante parce que xam nañ ni fii sa kër maam la
ma lay ñaan nag nga ñëw fi nga joué leen. ndax boobu ba léegi ñu ngi fi jaabante te man rek lañ ci yaakaar te nag mbokk kon ko ñoom dañuy toog lu yàgg man ak ñoom duñu gisante. sama mbokk yi loolu lañ am ci man jamono jii. mooy ñu ne ma ñu ñaan ma ne ma kaay joué fii. ndax ñoom ñëpp fii lañu yaakaar chaque jour ñu ñëw fi 2 heures 3 heures maam waxal ak moom mu ñëw ma ne nag kon ko loolu la garaawul dinaa dem Jurbel joué leen. démb li tax ma joué ku ne xam ne ni armée ñun amuñu lu dul indépendance. woykat yi nag bari lool. armée bi sote ñëpp ne la dañu yow lañ bëgg nga joué soirée bi. loolu sak la. ba pare dafa neex. ñu sote ñëpp woo ma ànd ak sama manager ñu dem ba foofu. ñu ne ma sapeur pompier yëpp a daje. ne kii woy kuku sinap lañ bëgg mu joué ren soirée bi. ma ne grand bi mun a ma ne ko dinaa sonn mais amul problème ndaxte lii lañ doon ñaan yàlla. yàlla na yokk nañ fa dem joué leen bëggal leen ñu dem fa nag ñu kontaan trop. ba 5 heures du matin ñu ngi joué chef bi kontaan na ma désormais sapeur pompier fête bu mu amati yaa koy joué. macha allah mu doonoon tamit beneen ouverture ci man ndax c'était la première fois mooy joué armée. waaw mais est-ce que loolu tey yow yaakaaroon ni du la handicapé ci soirée bi nga war a joué samedi bii ni Grand Théâtre ku war a joué Grand Théâtre nga xam ne spectacle bi mu war a laaj. technique bi nga war a wooyee parce que loolu dina nekk direct ci télé gars yi dinañ ko jël dafay nekk loo xam ci archive lay nekk est-ce que jotul woon wala jarul woon au moins nga am benn recul 10 jours avant ngay dem wala yow côté boobu moom. non lu wér nga wax mooy li ma la wax mais xam nga yenn saa situation oblige day ñëw taxaw mais Grand Théâtre bi yàlla dogal na ni nit ñi ñi ngi ñëw kër ga di jënd si billet yi bu baax. point de vente yi fi ñu ko def nit ñi ñu ngi koy jënd bu baax a baax a baax a baax. ba nii may waxee yow nii ñi ngi woo sawaay ci oto bi naan ko ay ticket la ñu bëgg. kon am nañ ci yaakaar bu baax a baax mais am na foo li ñu naan garab boo ko jiwee yow yaa koy arrosé waaye bu màggee yaag ñëpp a koy bokk. tey jii Sidi saafam xarit yi ñoo ko formé yëkkati ko mais dañuy dem bu ñu demee ba armée bi soxla la. Sénégal gépp soxla la bu ñu la soxlaa rek il faut que nga jóg parce que am na yenn soxla yoo xam ne boo ko refusé rek. day waaw. ay ci mi ngi noonu ganuk tey gi Sidi Diop la ñu fas yéene waxtaane ci carrière am Alima Ndione Cheikh Sarr ñu ngi fàttali tamit ba tey ñu ci bëccëg bi ñu ngi ci ànd ak li nga xam ne moo di l'écran nekk meew moo xamante ni si lait aromatisé la ci it nag am nay saveur yu bëree bëri lu ci mel ne pistache am na mangue am na tamit vanille nekk na meew moo xam ne meewum nag pire la te it nag boo ko dee naan bu dee xale dina dëgëral sa yax yokk sa xel bu fekkee mag la dëgëral sa yax yokk la kattan meew moomu nag bu seddee neex bu tàngee neex boo ko dajjee doo am arrière goût loolu moo di l'écran dee leen ko jëfandikoo bu baax a baax mais Ndione album bi dama am benn morceau boo xam ne moom laa bëgg a déglu mu di immigré ay jooy kese la. ah sax bi sama laaj. non mais c'est grave ay jooy la sérieux. immigré yaa ngi daan doole. immigré yaa ngi daan doole. lu mu metti metti metti. immigré yaa ngi daan doole. yenn saay mu metti lool waaw waaw. immigré yaa ngi daan doole. góor rekk ko sonn du yalwaan daaru sa ñaan du yalwaane te daaru sa ñaan jigaani gelwaar doo ma mbar mu day ñaaw jigaani gelwaar am na ñoo xam ni ba ñu dem bitim réew seen yaaya leen paasal ñu dem seen baay paasal leen ñu dem nga dem amaguloo liggéey ñu woola ne la sa yaay nelaw na mbaa ñu ne la sa baay nelaw na loolu noonu metti na loolu am na ñoo xam ni seeni mag ñoo leen yóbbu ñu tukki apis ne ko dem na oh yeah oh yeah la la
ngir njaboot ga lay xaar askan waa ngi lay xaar noon yaa ngi toog di la xaar waa koñ ba toog di la xaar ñi gaar ni gelwaar doomu mbar mu dawee ñaaw ñi gaar ni gelwaar tey ma doxantu ba Paris seeti jëwal mbaay mbokkum yaay Sofia ngoone moom sama ngoone la mbaa ma xool ko mel ni Ayda Caam Baabel dema jaame waaw kooku mooy chéri Lamine Diop ani cala dama lay wayal borom ci jawaay kooku mooy Xaadim Sanoti ay ca 14h01 moo boobu morceau nag moom moo di immigré ci album ndorteel mu di premier album Sidi Diop alors nekk album boo xamee ni macha allah. mais moom tey faussé wu ma la de tey moom ñëw naa Cheikh. non man moom mosuma kale yow rendez-vous nga faussé. mais yéen animateurs yi journalistes yi ñu ngi koy wax de. man moom franchement musuma kale rendez-vous moom vraiment il me respecte beaucoup wax dëgg yàlla. Sarr mi sama doom bàyyi man la même chose. mais animateurs yi ak journalistes yi dañ koy wax. d'accord que ni tout le temps Sidi Diop boo kale moom rendez-vous. bu dee émission da koy faussé. soit bu dee ñëw ay 10 minutes yi des mu ñëw. loolu moom vraiment loolu moom je tenais à te le dire. à ce que nga jobaat. kon daal sama mag yi sama mbokk animateurs yi sama mag yi. maa ngi leen di jéggoowaat ci loolu te xam ne nelaw yi la rek. d'accord mais Sidi Diop yow da nga daan fecc ay tànn biir wala mu da nga si booy bi ni muy fecc. fecc mi moom yàlla da ko def ci man. waaw mu ko fecc xam nga don dafa am. waaw tey jii Sidi yàlla da koo def muy way fecc bi tamit nekk ci man moom mës koo bëgg nag. samay tànta mënoon fecc lool. tànk yi de. waaw seen moom sama ci xasee yéeg damay xabtal. macha allah loolu mooy def un artiste complet. il faut nga nekk auteur. day tëgg de compositeur. day tëgg tamit arrangeur danseur dafay tëgg. ba pare day tëgg. sabar bu la ko téye la nga bàyyi àdduna. d'accord Sidi Diop moom vraiment law la cat comme li nga way ci kii rek. subaana la. subaana. yàlla na ko yàlla defal rek. amiin vraiment yàlla na yàlla defal la cat. ci morceau talent bu fees dell. dëgg la man xam naa loolu moom. parce que voyagé nañu àndandoo ci lu bëree bëri bi talent la. ba pare am yar. dëgg la surtout. dafa am yar. Sidi Diop am na yar trop. ba pare nit kuy déglu la. ba pare loo ko wax mu nangu. man des fois dama daan meloon damay wax moom mu yàgg rek raccroché ko. moo jëlaat téléphone am ni moom mag loo bëgg loolu lay def. su ko defee sama yàcc na yasar. am na yar respecté na doomu aadama. mën na déglu te day déglu. franchement loolu moom je tenais à que ma kii ko quoi. sa doom ji ñu ngi koy nuyu Adja Ndeye Maguette Seck. Adja Ndeye Maguette Amérique histoire ci immigré. lu mu dund la moom parce que moom nee na bi muy ñëw bi papaam feebaree muy ñëw Sénégal mu egg si fajar aéroport bu Sénégal 6 heures du matin bala moo yegg këram. ci la papaam dog. donc moom suy déglu musique bi dafa jooy léegi nii. émigré yu bari ñu ngi may message di ma wax ni morceau bi da leen a touché même YouTube boo demee morceau émigré nga dugg commentaire yi. ñu bari nee nañ morceau bi daf leen a marqué dañ cee gis seen bopp. waaw dëgg la lii moom mooy artiste et puis ñu ànd Cheikh déglu Diabira mais yaxu musique bi. ci kanam avant ambiance bi ci ginnaaw. ñu ñam ci tuuti.
Jaabira waaw boobu toog na. waaw ñu Sidi saay la booy bii. ñu ñam ci tuuti dama ko woote ma ne ko moo doom ku la di. ah non mais franchement album bu demee nii yéem na ma. barke Rim Ouais. oh. laay laa illallah Biram Njaay xujatan Ngoni Njaay xujatan ay laa daba sa diine màgg na waaw waaw cooli léegi mu leer cooli léegi mu leer cooli léegi mu leer cooli léegi mu leer cooli ci bindu mu dendi gaañi amul baag la am nga baag teen baawal gaañi soxla yaa jarawoo kon ma ñaaw wuyu la cooli léegi mu leer laay lay la ñun ndaw ñi te ñu jug ñu leen mag ñi fi newoon te yàq ñu aar bi ku ci mel ni Youssou Ndour mbaa Baaba Maal Thione Seck Jarama yàqu leen aar bi Papa Ismaïla Lo Omar Bane Ndiaye Maam Njaga Mbay mi yàqu leen aar bi ñun xale yi te ñoo jug ñu ka leen waaw waaw mag ñi fi newoon yàqu leen aar bi ku ci mel ni ki nelaam yaay Daara Mbay Maam Xaar Mbay ma jaaga yàqu leen aar bi àddina ngi nii demal maa ngi ñëw bu la jaralee jàpp doomu aadama ni yaaw balaa gondu mbeyaat ma liggéey ko ba mu franko mbaam yi taxawaalu àdduna ngi noonu bàyyi leen nen yi ngeen di suul ci armeel yéen ah ça va kooku sama yaay nday Mari Njaay Gawlo moo ko woyoon yow ay sopp cooli léegi mu leer cooli léegi mu leer cooli ci pile bu teen bi gaañi amul baag la nga baag teen baawal gaañi soxla yaa jarawoo kon ma ñaaw wuyu la cooli léegi mu leer yabaleen waaw Ali maa ngi sànnee ko lu ko neex ak lu mën a doon façon dafa naagu Alima di Bamba maa la gën a gaaw Alima njoon di jaabiraan Alima njoon di jaabiraan Alima njoon di seetaat Alima njoon di jaabiraan Alima njoon Alima njoon wax leen Alima njoon Alima njoon seetaat réew bi Alima njoon am Mari Njaay fa demba doomu nday Binta bi yàllaayoo Alima njoon wax leen
Alima Ñam soxna Cheikh Taal Alima Ñam ana xale buur jeeg wax leen Alima Ñam waa Mauritanie Alima Ñam maa la bëgg lool Alima Ñam am yaa ma bëgg lool Alima Ñam Cheikh Taal doomu yaay Iba Bel jaabi rabbi ko moom Jaabira dafa nekk fecc boo xam ni boobu bële gars yi ngi koy répété mais gars yi demuñu man moom non man dama doon flexionné sama problème zone la am. bu fay di benn problème yaa bëggaan tam ngeen bu ñàngee rek ngeen amee zone. man bii laa man soo moom mën naa ko fekk soo. sama rakk ji mi ngi mel ni ku ñu ko dee cere bi de. non maa xalla. yéen tubaab buy fecc mel ni ku ñu comme ku ñu dàkkaande de. xam nga nan ma oui c'est lui qui a chanté ma ne ko oui yow sa ku ko moom. mais si des inspiration yooyu ak xeetu fecc yi nga génne lu ci mel ne ay jaabira lu ci mel ne show ak banati bëri na ak. kuku snap. loolu du lay dikkee day ñëw rek sur scène rek affaire bi ñëw rek nga gérer ko wala. waaw yëpp nag sur scène la may dikk nii rek ma gérer ko. parce que man samay jouer ci kaw scène bi la inspiration yu bari di ñëw. damay jékki-jékki gis Iba def benn affaire rek ma fent. déggal yaa ngi tooñ de Iba Seye ban feem la am Iba Seye amul benn feem nag. Iba gisoo jaabiraam ak mën a jaabira du dem kii bi côté gauche. jaabira ñu ko mën bëriwul de. déedéet boo mënee gis jaabira bu bon rek filmel Iba. non maa ngi ak ay vidéo yoo xam ne. man nag bu bon ba xam nga fu ma ko gis. ci Boubacar Diallo. mais Boubacar bi muy fecc jaabira. non mais man ak moom problème zone la ñu am. dama ko bëggoon xaaj. dama bëggoon ñëw ne ko grand dama lay xaaj. mais xam nga jaabira dafa xaw a nduróog fecc kii bi soo bi. xam nga ni ngay def nii wuyaay bi. dafa xaw a nduróog wuyaay. wuyaay waaw wuyaay rek ki déggin wuyaay gi tax rek tax déggin gi tax boobu noonu. non c'est que Sidi sur scène leneen la quoi. Sidi sur scène da ngay gis musiciens yu bëri ngay gis. ki Sidi sur scène da ngay gis Alioune Mender bu njëkk bi. Sidi sur scène surtout. voilà non keroog Saint-Louis donc. loolu ndar nga ma ko wax. barke Yonent bi. keroog dafa fecc mu yàgg ba mu fële micro ma yuuxu tiri ma mbëgg ko. barke Yonent bi c'est que ni muy feccee laa doon feccee te mënatuma ko. ndeysaan. Sidi boom ay waxam bu ci bàyyi xel Sidi ci Subana man. musicalement. Subana bi. waaw ok ak ñaan yim ci ñaan. waaw et puis dafa mel ni comme si coow li léegi mu leer. lan nga bëgg wax ci li Cheikh Sadou wax sànq ci confirmation wala lan coow li léegi mu leer nga rendre hommage ñi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee les pionniers de la musique sénégalaise. non boobu fela la ba noppi itam ci. musicalement parlant gaa yi lay tontu. waaw musicalement parlant ak coow li léegi mu leer. xam nga coow li morceau boobu li mu dajale daa bari. ok expliqué ñu. morceau boobu noonu suñu maam Ndiaga Mbaye ko woyoon. dëgg la. coow li léegi mu leer ma jël morceau bi reprendre ko. parce que Sidi ana album bi ma ñëw nag indi album bi ne coow li léegi mu leer. te wax dëgg fa neex yàlla ba mu ñëwit ñu bari woowaat nañ ma ne ma fils ma ne ko ñu ne ma liggéey nga. leeral na macha allah sama mbokk artistes yëpp wax dëgg. non booy kay loolu bàyyi kay wax Sénégal. coolee fi nekk rek mais ñëpp benn lañ. sama mbokk artistes yëpp sama grand yi ñi ma tolloo général sama rak ñëpp ma wone ma booy. tu as chanté. franchement. vraiment. waaye nga may gars yi tëgal nañ li ma def ci album bi vraiment ba mu génnee rëccuwuma ko. du jaay bi sax wala leneen ak mais plaisir mënul weesu. mbégte bi si nit ñi. voilà tey jii ba nga ma woowee keroog. ne ma Sidi ku la dee. ma woo grand Cheikh Sarr mu ne ma booy man bu baaxoo na ma naan baaxul liggéeyatal. mais dafa nice. ma dégg Boubacar Diallo mu ne ma way nga. dëgg la. ma dégganteeg sama magu artistes yi fi nekk yëpp ñu ne ma booy way nga. man loolu rek mooy njëgu CD bi jaay naa. wallaay dëgg la. waaw comme que wax nañ ma loolu rek. jaay naa. ba pare li tax ma rendre ci hommage gars yi parce que ñooñu ñoo rafetal art bi. c'est vrai. xam nga nit ki bul dugg rek topp buzz beeg xew-xew beeg affaire yooyu mais il faut que ngay xam ñu ko rafetal. ba tey ji yow nga war a mën a ñëw nekk fi. comprendre nga. parce que tey jii nii fii boo duggoon sa néeg mu désordonné wu tilim def lii boo wàccee li ngay njëkk wax nañ la ko defaral. bu ñu la ko defaral da ngay am envie nelaw. mais bu désordonné woo rek doo ci mën a nelaw bu baax. kon bu ñu ñëwee fekk grand yi defar lépp. kon il faut que ñu rendre leen hommage ma ne ñun ndaw ñi nañu njukkal leen. mag ñi nga xamoon dañ fee nekk te yàquñu aar bi ku ci mel ni Youssou Ndour mbaa Baaba Maal Thione Seck jaaraama yàquloo aar bi
Ismaïla Lo Omar Banna Ndiaye maam Ndiaga Mbaye yàquloo aar bi d'accord ak Kiné Lam ak ñooñu on sent que yaa ngi leen di déglu yaa ngi leen di bàyyi xel ñoom ñëpp laay déglu est-ce que dem nga yóbbu leen CD bi rootaale ci ñoom parce que gis nañ ni yaa ngi root ci ay ñu mel ni Pape Diouf seen ay waxtaan dégg naa mos naa dégg nga wax yooyu ay Wally Seck ak yëpp mais ñooñu est-ce que dem nga seeti leen yóbbu leen CD bi ñu jox la ñu jox la yóbbal waaw instant yi nag CD bi mi ngi génn jour bi ma waree tëgg Jurbel c'est vrai ma dem démb man yeewu jubali sapeur bi tey ma yeewaat nii jubal si fi mais ku ci mel ni instant yi Wally mi ngi tourné démb mi ngi woon Kaolack barki démb moom tam mi ngi woon Thiès man ak moom ñi ngi ci tournée yi Pape Diouf mi ngi Brésil waaw mais dama bëgg a bàyyi nag bañ ñëw waxuma la sax yóbbu mais damay dem ba ci ñoom ne leen nañ ci ñaan dëgg la parce que grand théâtre bi dama woo Pape Diouf woo Wally ne xam naa ne du leen fi fekk waaye comme ay kilifa ay mag dama bëgg rek ngeen ñaanal ma parce que peut-être li ngeen may wax booy yàlla na fees loolu rek mën na ko feesal ndax yéen a ma fa jiitu ba pare na ñoom ñëpp ku nekk ñaanalee ma ko noonu message yaa ngi fii sama téléphone ne ma booy tëddal nga nelaw te xam ne day nice incha allah tu chantes bien waaw loolu moom dëgg la moom parce que bu dul dara sax bi instant yi mu ngi daw bu baax a baax te Sidi bul mës a changé jukko bi ñu la xamee ci yar gi ci respecté bi nga respecté mag ñi ak itte bi nga am ci nit ñi loolu bu ko mës a changé loolu moom wécci bu baax a baax léegi beneen bi ci tegee dañuy am yaakaar ci moom ndax xale la mi ngi technique de voix bi présence sur scène lépp mi ngi moom ba pare tamit muy ànd ak ay xale orchestre bi ñëpp xale lañ est-ce que genn wàll sax magoo leen. waaw orchestre bi man maa ci gën a nekk xale mais daanaka ñëpp ay 2 ans lañ magante. 3 ans ñun ñëpp waaw. d'accord ñu à part qui joué soliste bi. moom moo ñu mag mu grand racine. parce que maam Dabaax da daan wax ni. ay xale bu ñuy liggéey. nañ ciy boole mag mu leen di xelal. waaye ay mag bu ñuy liggéey nañ ciy boole xale ngir bu ñu laajee doole xale yu utiliser ko. dëgg la moo tax mooy former sama génération. booy bi jël ñaari mag. def leen ci mais je vois que chaque jour c'est Cheikh. machallah il est très bien entouré. c'est-à-dire su ma wax très bien entouré mooy souvent su nekkee dama koy faral di suivre ci Snapam ak ci réseaux sociaux yi. su toogee da ngay gis ni ay moromam yu muy àndal je sais pas mais man li may gis ci seen jataay. mooy que ni peut-être ñoo àndal démb la. wala ñoo xam ne avant ngeen di way. mais soo xoolee suñu àndee ak Sidi Diop tu sens que ñii Sidi moo leen gënal sax seen bakkan. maa la wax loolu noonu. damay gis ay Baye Niass. ak ñeneen. Diouf voilà donc mooy Diouf yi booy bëri titre boobu rek. waaw dafa neex ko. Diouf damay ñëw mu ne ma Cheikh xam nga ma. ma ne ko si. nee na maa toj dëkk mu ne mais man maay xaritu El Hadj Diouf maa koy may gasoil tout le temps. sama gars yi nag loolu maa ngi profité di leen nuyu nag yàlla daa dogal wax dëgg yàlla ba ma kenn xamulee ñi ma doon àndal ba léegi ñooñu laay àndal ma gënal leen nag lu nekk su ma jógee fii ba def li may def ci ñoom laay demaat ñooy toogandoon naan ataaya su ma waree jouer ji 2 heures de temps jiitu nañ ma fa duñ sax reer ba ma ñëw def li may def ba pare ñibbisi ñoom it ñuy doog a ñibbisi sama xarit yooyu ñooy sama gàllaaj ba léegi ñoom laay àndal ñi ngi toog di ma déglu ñoom wuyaay moomu xoolal man maa ko forcé ne ko fii kaay nga ñëw sama ginnaaw mais xamul sax loolu daa ma ko def barke alxuraan yi may cabaxal na kon xoolal xamul loolu ci staff bi la nekkoon di liggéey mais benn bi dañoo jékki-jékki may jouer benn mariage ma ne ko fii mu dugg rek ma tooñ ko ne ko am micro bi waxal rek tombé gars yi rek ma dugal wuy aay giddaas affaire bi nice ma ne ko booy lii dafa nice ci suba si nag ma waroon jouer mariage samedi ak dimanche ma woo ko ne ko kaay fii kaay nga ñëw muy wax loolu nag affaire bi dem ba ëpp ko du nit ñi tamit xam nga bëgg yàllaa koy def. dëgg la nit ñi dem ba bëgg ko ci loolu. ñëpp dañ koo fan man dama ko fan Cheikh Sarr da koo fan yenn saa yi Cheikh mu ne ma kii booy bi damay ragal wuyaayam yi jeex. Cheikh nee na ko Louga wax ñu ñaata non Mbour waaw nee na ko wax ñu ñaata wuyaay nga dese. xam naa bu jeexalee wuyaay day jël wuy baay. wuy baay gën wuy baay. Baara yaa ngi dégg. Baara sama goro la. moom animateur bu Zik FM Thiès. suñu doom la mu ngi nuyu ak Ami Daaw góor bu nekk ci ginnaaw Adjatou Kiné Lam Mambamba. ñu ngi lay nuyu moom itam ñoom ñëpp ñu ngi lay suivre actuellement. voilà mi ngi noonu mais instant bi comme temps bi li ci des bëriwul am na benn émission mu war a defi léegi nii. si di instant bii nii ci Grand Théâtre foo toll ci réglage yi ak soxla billet yi tamit nu muy def. waaw instant yi nag daanaka def nañu répétition yëpp. tëj nañ xam naa tey ci guddi dañuy kiiwaat rek tàngalaat cin bi tuuti tey ci guddi. dañuy def benn répétition générale. pour xoolaat affaire yëpp xool bagage yi am yu ñu yokkaat. billet yi nag mi ngi dem ku ko bëgg da ngay def 77. 791 31 78 77 791 31
78 wala nga def 77 230 67 26 230 67 26 230 67 26. donc mais grand théâtre bi xam naa dina war a bëri surprise. bu baax a baax lu ñu daawul gis ci Sidi. dina bëri surprise macha allah. te dinaa teg micro bi nag way. waaw loolu moom man. dinaa teg micro bi dinaa jël trépied bi. teg ko jël sama micro def ci. wax sama grand boobu ba mu taxaw. uy loolu. ma way. dëgg la. waaw. barke Serigne Saliou dinaa wàcce musique bi ba mu wàcc. ma way nag parce que ndaanaan yi ma invité. ñëpp dañoo ñëw toog ku ci mel ni Fatou Guewel dana ma man ñëwuma pour way rek dem de damay way ba pare toogaat di la seetaan. donc sa yaay Fatou Guewel dafay ñëw. ñëpp dañuy ñëw. sama génération it ma invité ñëpp. ba pare sama mag Pape Diouf ne ma li ma fekkul daf ma non de jour day joué. day joué King Fat. am na fu muy joué mais daf ma ni. damay jaar doo ko dem waale la fi dul fekk parce que day dem Canada. moom moo ne ma lu ma fi dul fekk. daf may metti mais fils. je suis de tout cœur avec toi. ndax moom dafa maa bëgg. nee na dafa toog këram wax ko. ne booy bi yàlla na ko yàlla. lafal cat. ndax il chante bien. mu ne sama mag di sama xarit. Pape Diouf aussi di sama mag di sama xarit ñoom El Hadj Keita. Momo Dieng Pama El Hadj Keita. Tarba xam nga Thiat Seck. Momo Dieng moom dafa bëgg Sidi. waaw ñoom ñëpp vraiment Sidi grave. waaw ñoom ñëpp vraiment dama leen invité ne leen ñëw leen ngeen jàppale seen rak ndax du sama bis seen bis la. dëgg la mu tombeek nag. tey jii bis bi ngeen ma invité nii di sama anniversaire. waaw tey mooy sama bisu anniversaire. waaye ñu ngi lay seetaan joyeux anniversaire. ok gudd fan gu ànd ak wér yàlla. amiin la fal la cat. amiin yokk succès bi. amiin bàyyi la ak staff bi ngay àndal. amiin la gën leen barkeel. amiin waaw te macha allah. samedi la ñuy dagg gâteau bi. samedi lañ koy dagg. waaw grand théâtre. mooy invité nag waa Sénégal gépp bii mooy sama premier grand théâtre te it bugguma ci leneen lu dul réussite. sama yaay yi nañ ma ñaanal. sama papa yi nañ ma ñaanal sama génération ak sama xarit yi ak soppe yi ni ñëpp ñëw surtout waa banlieue fi ma dëkk falaa dawalee mbege ba oto. ñun ñëpp fa lañ dëkk. maa ngi woo kon fi ñu dëkk. kon nag ñoo ngi woo ñëpp. ñu ñëw jàppale seen doom parce que ñoom dañoo mën a sot. waaw loolu mooy suñu jikko la diggante Guédiawaye Parcelles Yeumbeul Kër Massar Malika Kër Mbaye Fall foofu yëpp ci banlieue la bokk. waaw maa la ko wax ñëpp ñu ngi leen di woo. ñoom ñëpp ñu ngi xaar bu baax a baax a baax. ñëpp ñu ngi leen di woo donc grand théâtre bi incha allah samedi la foofu la ñuy daggee gâteau anniversaire bi. ndax tey la anniversaire Sidi Diop mais samedi lañ koy féete. mais sa diggante ak promoteur bi nga xam ne moo la fa yóbbu muy Matar Seye. waaw Matar Seye ku ne xam na. mooy Maxu Prod. ku ne xam na ni moom ak Iba ñoo bokk nday ak baay. mu ñëw ne ma fils dama bëgg ñu def tournée bi national def grand théâtre ma koy bëggee di ko wax tamit li mu bëgg ci man moo ko xam. yàlla na ko suñu borom def. amiin moom tamit bu jugee ci man xam nga sama génération yi tamit. defe naa dina leen seeti. kenn ku nekk jël la yóbbu la tournée. donc noonu laa ko bëggee. damaa seeti Fatou Guewel mu ne ma Sidi man damay julli di ñaan yàlla na ñëpp am jàmm. ndax kat Sidi bu ñëpp amee jàmm aar bi day neex. ma ne ko billaay wax nga dëgg yaay booy. kon nag bu ñëwee jugee ci man day dem ci sama mag yi ci sama génération ñëpp Matar yàlla na yàlla guddal fanam. samedi la tournée bi di jeex. yàlla bu mu fi yam. yàlla na yàlla guddal fanam guddal sama fan ba ñu dem feneen fudul fii. su ma fi jugee nag. le 18 incha allah damay dem tournée internationale pour 1 mois. waaw dem waaw war naa yi ma jàpp parce que dates yee bari. war naa dem France Italie Belgique. Allemagne. waaw. Espagne. voilà kii déjà Abdou Aziz Cissé nee na waa Allemagne ñu ngi lay xaar Abdou Aziz Cissé. donc yow mi nekk Abdou Aziz Cissé. kon Abdou Aziz am na date. Sidi ñëwal Allemagne. donc leer na kon jàppal ni. Sidi dina ñëw Allemagne après grand théâtre bi incha allah. en tout cas vraiment chapeau quoi. chapeau staff bi tamit macha allah. liggéey na solo. waaw di bëgg aussi tamit Papis Konaté. mi nga xam ne moo jàpp ci album bi defar ko. il est bien di bëggee tamit sama maam Dieyna ba Fall. yàlla na yàlla guddal fanam sama famille papa. maa ngi leen di bëggee. sama famille yaay maa ngi leen di bëggee. mais album bi yaa ko produire sa bopp wala nu mu demee. waaw album bi ñu ngi ci ànd ak doomu Jolof. mais album bi albumu Sidi la ak 5 étoiles ñoo ko produire mais ñu ngi ci ànd ak doomu Jolof. mu jàpp ci tamit bu baax Ibou Thiombane. vraiment jàpp na ci bu baax a baax. mais doomu Jolof moom lañ leen déglu nag problème yi taayal. waaw ay rumeur la ko fekk du problème ñun ak moom ñoo war a ànd tourné
international. mais loolu nu mu demee date yi woon nga xanaa wax buzz la woon mais lu tax loolu waaw gars yi non pas ñun gars yi jékki-jékki rek bind man damay yeewu jour boobu sama yaay na ma xoolal liñ bind ma xool ko ne ko noonu lii amut. amuñu benn problème. mais mbaa yaa ngi xaar yeneen bind. waaw. yaa ngi xaar yeneen bind. maa ngi xaar lépp. waaw xaaral yeneen bind de. waaye Sénégal mën nañ la teel tànk nii rek nga yëg ñaar ñoddi ñett bu ñu gisee nga def ñeent rek jàpp juróom rek ñu commencé. moo tax lépp laa takkal la étiquette bu nekk laa wax ci subaana bi ma ne ko yàlla. ma ne àdduna saa yoo yeewoo nga gis ko am ay ndog-ndog ci digg ndawam. ci digg ndawam. li tubaab naan fleur de l'âge. gis nañ ko ci dee gis nañ ko ci accidenté gis nañ ko ci tëdd jugatoo ay tolof ma ne ko nag yàlla. gis naa ko tabax kër ba mu egg fanaanu ca. nit ñaan yàlla tukki mu dem ñëwaatagul. lay dëgg la man dama lay ñaan nga làq ma fu yàq yeggul. te nga yeggale ma sama yaay Mati Thiam Dogo moo ma ñaanal loolu. dama doon jouer mariage yu ñeeño mbaaw. mariage bu rëy mariage yu ñeeño mbaaw. mu ñëw jël micro bi ba mu première kàddoom daf ma frappé daf ma xool ci ak yëngal bopp bi ne ma doom yàlla nga yegg ni yoon. ndeysaan ma ne ko jërëjëf yaay booy. mu wax ma ko ñett yoon ne ma dama laa déglu de te ku ne xam na ma nga waaye ma déglu waaye lu ma lay wax leen rek la yàlla nga yegg ni yoon. amiin waay amiin waay ko amiin. amiin ma inspiré wu foofu nag. ñaan ci lu bari. ku yegg ni yoon rek. mu wallaay dëgg la wallaay amiin amiin yàlla nangu ñaan. album bi nag tudd Ndorteel. waaw Ndorteel moom ça veut tout dire. kon man damaa gis ni yi ma defoon ci ginnaaw yëpp. loolu. mi ngi sa ginnaaw mi ngi sama ginnaaw. maa ngi soog a commencé nii may wax ak Alima nii maa ngi doog a commencé. ci sama carrière ñu ngi lay ñaanal en tout cas ñun da ngay def suñu fierté li ma tàmm di wax chaque jour ñun ay animateurs lañ. kenn moomuñu ñun ko way lu neex dañu lay teg. macha allah lii tout le monde a apprécié. dañu lay ñaanal yàlla eggali sa yoon mi ngi doon comme ni nga ko waxee. baat bi wér yokk succès bàyyi la ak say nit. ci ma la waxoon bàyyi la ak say nit bàyyi la ak ñi nga xamante ne ñoom nga amoon démb nga booleeg ñi nga am tey. ak ci kàttanu yàlla ñi ngay am suba yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def. yaa ngi ci yoon donc bon vent. amiin Aïcha Sidi bi ngi noonu donc moo nekkoon ganu Zik Feeling tey ñu ngi war a bref léegi nii ñu ngi lay ñaanal rek. waaw te ñu ngi ñëw grand théâtre incha allah. incha allah Alima maa ngi lay invité sama yaay ji. maa ngi ñëw di la remercier nag bu baax a baax grand cheikh. yow tamit ñu ngi ñaan yàlla na yàlla guddal sa fan. yàggal sa taxawaay vraiment grand la boo xam ni. moom xam na li may wax du ma sax seggi xool ko ndax dama ko respecté. ndax man ku bëgg Iba Seye ma bëgg la. dëgg la mook Iba nekk ay xarit. billaahi Serigne Saliou Mbacke laa yaakaar. Iba lu rafet la may wax ci moom. dëgg la mu naan teel grand bi. wallaahi te nga jox ko cër ndax grand bu baax la. man tournée nationale yi ci bu laa doon jëlee information. teel Alima Ndione nga def ko sa yaay. moo tax bu ñu déggantee ma lay wax yaay. dëgg la dëgg la kër googu nag ngeen bokk fa. dëgg la su ma yaay jeena ba Fall bëgg leen. kon yéen tamit dama leen di ñaanal ngeen gudd fan. te yàlla bu mu fi yam. amiin incha allah album bi yàlla na nekk sama njiglaay. amiin incha allah yàlla naa fi jaaree ni géej wëree àdduna. macha allah yàlla naa fi jaaree. amiin succès bi wër àdduna ci barke Serigne Saliou Mbacke. amiin incha allah amiin incha allah di ko ñaanal aussi sama génération gépp sama génération bi yeneen woykat yëpp. maa ngi ñaan tamit seen album yàlla na génn def feu et flamme. amiin waay ci barke yeneen tamit. sa jikkoy caaran gi nëbb ko rek. yàlla bëgg na suuna seex lan luy problème bi. c'est que Sarr moom su sérieux quoi. ñaari séeréer lañ la am na ñuy wax. yéen lu ngeen di déyante. nii de boo koy raccourci sa téléphone bi léegi nga yàq écran bi day toj te doo ko yëg. ñu mi ku muy waxal. am na ku ma waxal téléphone ba raccourci mais boo moytuwul ni ngay raccourci. baatu gerte yi. ni ngay raccourci nii boo koy raccourci da ngay yëg sa téléphone bi écran mooy fet. baatu gerte yi nii la def. gerte yi la. donc Baye Sarr jërëjëf jërë ngeen jëf kontaan nañu Sidi Aïcha jërëjëf. kontaan nañu incha allah merci beaucoup merci.